bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke Ismaïl ngi xalifa borom saam nee na mu ngi nuyu waa réew mépp bokk yëpp bokk jullit yëpp bokki taalib yëpp di sant ñëpp di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp leen jot li kàddu yu gàtt. dafa am xew-xew su fi nuyoo ci biir bokk gi ñaari njabootam séq ko moo tax mu yëkkati kàddu yi muy xamal ñëpp it na ne dafa am lu fi xew loo xam ne xaju fi muy mbirum seytaane. dafay wax ne rek dañ koy tàmbali sëñ Abdou Lahad Mbacké yal na yàlla dolli leeram te doon ngërëm Sëriñ Tuubaa. dafa am wax ju mu waxoon fii ci xew-xew yi fi amoon ci bokk yi ba mu demee ba mu àgg ci moom dafa ne mbirum seytaane Sëriñ Tuubaa dafa toroxal seytaane ba loolu metti ci moom lool ba fépp foo xam ne mën na faa jaar yàq fa dugg fa dana fa dugg. sëñ Abdou Lahad teg ca ne waaye fii nag amu fi bunt da tëjal nañ ko bunt yi li feeg maa ngi dund seytaan du fi yàq dara. sëñ Seex nag ne bunt boobee sëñ Abdou Lahad tëjoon la bëgg buñ ko tijji nañ ko tëjaat. la koy tëj nag mooy jëfandikoo ndigal jéggale jëlale. coow dafa amoon ki ko yëkkati woon mu rëcc ko bañ ci jokk ak woom ci turu sëriñ bi tuub na jéggalu ko. jéggalu nag ku ko def wàcc nga ndax sunu moom tabaaraka wa taala bi nu bind nun ñëpp dafa di képp ku ma tooñ te jéggalu gu wér danaa sopp jëf yi ñaaw te yi nga defa sopp ko aw yiw fu ne wax na ko fi ci alxuraan. te bépp taalibe nag di murit wala ngay bokk Sëriñ Tuubaa war ngaa rey Sëriñ Tuubaa ci jéggale ak muñ. koo xam dañ laa tooñ fanweeri at ak ñett yoo xam ne kenn xamut amut benn sabab mu xëy ne jéggal naa ñëpp te wóor bu toppante woon loolu mbaa bu fayu na gën a guerre la boo xam ne guerre bu ñu mës a tuddi googa koy raw waaye dafa xam ne jéggale gën ne ne dañ maa tooñ ma muñ suñu borom fay ma fayul ma. kon nag sëñ Seex nee na dafa bëgg ñu tegaat suñu tànk foofee fa mag ña nekkoon ndax Sëriñ Tuubaa bi suñu yaakaar tey ëllëg dafa am lu mu waxoon waccal jàmm ixwati wa nasabi kooka dafa bokkoo ñëpp ñaanal bokkam yëpp nag aku askanam waaye la mu leen ñaanal nag nañ ci bàyyi xel bu baax. la ci jëkk xam danaa makaarimal axlaaq la wax makaarim axlaaq nag mënees koo am te jéggale woo jëlale woo ku la tooñ nga jéggal ko te bañ a tooñ moo ci li ci jiitu kon war nañu baaxee lool. teg ca nag waccal xuloo naa tawaadudi bi laa tanaasu wala taxaasudi suñu xol yi bëggante soppante bañ a ñaanante ba kere ñuy doon ay jullit yu ragal yàlla te ñun ñëpp rek ay jullit yu ragal yàlla lañ bëgg a doon am ngërëmul yàlla. kon nee na mi ngi fàttali ne fii seytaane du fi jóge mukk naa nett li tuuti ndax sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa jëf lool ci kër Maamoor Jaara baat day tukki du fay am cër bu mu ko joxoon ña di magam jàppe leen ay kilifa ña di rakkam jàppe leen ay nawle di jëflante ak ñoom ni mbokk di jëflante ak nawleem leer na ñëpp. ñëw na fii aw xew mooy fii sëñ Seex Penda jógee keroog sunu kilifa sunu waajur sëñ Ismaïl moo fi ne bi bëggee jóg fi mu toog jox ko da ko dee déedéet man xam naa ki ma doon xam naa li ma doon ci kër gi itam. kon nag sëñ Seex nee na loolee sëñ Abdou Lahad nangoo la sëñ Ismaïl la moom foofa la ci tànkam mi ngi xamal sëñ Siidi ne ko kilifaa ba def na ko kilifa jox na ko cëru mag jox na ko cëru kilifa jox na sëñ Amsatu moo meet nag jàppee na ko ay rakkam jàppee na ko ku mu bokkal ndey ak baayam muy dénk nag ak njabootam bu ñee njaboot gi ñëpp ngi ci mooy njaboot kër Seex Abdou Lahad ak njaboot ji mu yilif ñuy kër maam kër borom saam lépp lu nekkoon ci seen xol ak seen xel mu ngi leen di ñaan ngeen teg ko ci suuf te jàmmal lépp te fitna mëtta yee wa taqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassatan al fitnatu maa nahnu laa man ay xasa te bu sañoon bu diglee ngeen def lam digle bu teree ngeen def lam ngeen bañ koo def ndax la mag ña daan digle muy maamam ay waajuram bopp rek lay digle sax leen ci jub li ñu xamee woon kër maam mooy jaar muy identitéem mooy am kilifa nangoo jàng am lislaam jub am kilifteef nee na loolee bu leen ko dindi ndax nit ku fat sa pak bañ la xamee woon nag ñu fakk la te loolu rek nga xamoon ci ñoom jëfi ndigal ak topp ndigal mi ngi fàttali ki ñëpp xam na ne xol yi jógoon na naqari na waaye nit ki bu la tooñee ne la jéggal ma ngir yàlla boo amee xolub jullit da nga ko jéggal ngir yàlla
ndax moo ma jéggulu it nag amee nañ ko ak cant ndax mënoon naa bañ a jéggulu te kon yëf yi day gën a law ginnaaw moom ma ko def nee na jéggal nañ keneen ku mën a doon rek li ne ci xolam mi sëñ bi ne mi la ñaan nga woyofal ko te jéggal ko te coow bañ a tee jug ñu ànd ni bokk war a ànde ànd ni taalibe ku sëriñ war a ànde ànd ni dëkkandoo war a ànde ndax rafetal moo gën ndax ku rafet in ahsantum la suñu borom wax bu ngeen rafetalee yàlla rafet ci yéen bu ngeen ñaawalee nag yàlla bàyyi nag seen bopp kon nag jëfe leen digal li xam ne daal jeex na ci moom mi ngi ñaan njabootam yëpp di digal njabootam yëpp njaboot gi mooy njabootu kërëb gii njaboot kër Borom Saam gépp ak njaboot Cheikh Abdou Lahad Mbacké gépp xam ne fu yi fi àgg ci naqar àgg na ko fa ci ñaari wax yëpp kon nag mi ngi digal ñëpp ñu yemale ko fi te jeexal ko ñaan suñu borom saytaane sii fii nuyoo mu bañati fee feeñ loolee sëñ bi laa doxoon ne amut buntu fii buntu buñ ko ubbi loolu rek la sëñ bi dénkaane mi ngi ñaanal ñëpp nag ñu wéy ci ndigal topp ndigal te jeexal ko ndax ñoo daje tawfeex Sëriñ Tuubaa ndax buñ ko defee dañ ci daje ngërëmu Maam Mor Jaara dañ ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa ndax ñoom nañ ànde waruñu ànd Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Maam Mor Jaara doonut lu ñuy wax seen diggante ñoom rek ñoo xam doomi sëriñ bii ak doomi borom saami nañ àndee xam nañ ko lépp rafet na sët yi rafet na kon nag buñ ñaawal nañ ko rafetal te yàlla rek tax yàlla noppite ci ñëpp nañ dogal suñu borom te toppante te wéy ci digal yàlla na yàlla ba libbu tey ëllëg waaleykum salaam wa rahmatulah